acca salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. maa ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di am mbégte di leen sant di leen gërëm di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di ñaan live bi na ko ñëpp partagé encore une fois partagé di waxit baal leen ma am naa mbégte di leen santaat bu baax nag di wax jërë ngeen jëf di wax na ko ñëpp partagé mu yaatu ñu def liggéey bu am solo bi nga xam ne moo ñu yëkkati ndax tey maa leen ko digoon seet gi ñëwaat na waxoon naa leen ko ñëwaat na am na seet ak Serigne Mara Niass danañ leen seetal wax leen seeni sarax seetal leen tamit wax leen seeni aajo moo xam nga nekk ci biir réew mi nag moo xam nga nekk ci biti réew Serigne Mara Niass la mu Serigne Saliou baal leen ma ñëw gars yi partagé leen ko live bi yéeg gaay ay ci leen Serigne Mara Niass la mu Serigne Saliou maa ngi tuub partagé leen ko live bi yéeg dinaa joxe numéro seet bi ku dugg ñu seetal la incha allahu rabbi seet bi nag ci gratuit la maanaam doo fay dara mais ñi ngi ñaan ñëpp nañ mën a partagé live bi ñu jël kooku waa tijjil waaw wol Pape Djibi baal leen ma sama gars yi dañ may tëj ci kër gi maa ngi tuub di wax ne dañoo nekk ci aajo yi rek ak yitte yi fas yéene seetal ñëpp nag ñi nekk ci live bi di am mbégte nag di leen wax gis nañ taxawaay bi gis nañ jàpp bi lenn rek laay ñaan ñu partagé ko ba ñëpp jot ci ñu partagé ko ba ñuy siifur sëñ Mara ñëpp xam ne ñi ngi defati liggéey bu am solo ndax réew mi moom boo fi nekkee boo yokkul rek da ngaa wàññi moo tax maa ngi ñaan ñu nekk ci biir réew ak bitim réew ñëpp nañ ko partagé ñu gis live bi kum neex jël siifur pour ñu seetal la kum neex it nga joxe say at ay ci leen numéro seet bi nag lenn la 77 la 202 63 08 wala 77 024 58 09 77 202 63 08 maa leen ko digoon bëggoon koo def ci semaine bi yëpp mais damay xaw a saturé de trop ak programme beeg seet yi ci suuf mais tey jël naa seet bi fas yéene ñu jël suñu temps seetal ñëpp numéro bi may joxee boo ci wootee seet la ci gratuit doo fay dara waaw foofu doo fay dara moo tax kon na fa baal leen ma na ñëpp dugg foofu ñu seetal leen ci gratuit te duñu fay dara yàlla dina def jàmm dina def tawféex ak sutura su bari ay ca leen ñu dem am na ku ma gis mu dugal 1 ba 7 am na keneen ku ma gisit koo xam ne dëgg la mi ngi siifur waaw bul dugalandoo lépp da ngay dugal 1 ba 7 da ngay choisir benn chiffre bu ko defee danaa la seetal wax la fi ngay teg sa tànk moo tax maa ngi ñaan live bi na ko ñëpp partage mu jóg ñu mën a kii nee na Sonko rek waaw ayca waaw kooku man numbe ayca leen léegi joxe naa numéro 7 bi joxe naa numéro 7 bi pour ñiy seetlu kon mën nañ cee woote technicien bi na dugal gaañ yi waaw chiffre 4 baax na
chiffre 4 baax na chiffre 2 baax na chiffre 5 baax na 7 waaye nag dafa am fu muy baaxee am fu muy yéeg am fu muy wàcce moo tax lu mat a bàyyi xel la gars yi partagé leen ko ñëpp jot ci live bi. salaamaaleykum. waaye xaw naa xeex fii sa waay. lan la woon. gars yi ñëw fii ne de force dañ lay gis te amuñu rendez-vous yow yaa ngi def live. waaye yow loolu di naa def waa ji ne ma par force damay gis sëñ Mara. ah nga ne ko lan yow. ma ne ko patiental ko. mi ngi toog ci suuf. non ma du ma dem te gisuma ko. ah mais nag jërul forcé de sëñ bi nga baal ma te yow nga ne ko la napp rek bàyyil baa xeexoo day def live mu ne ma day dugg force. waaw daa gis ma ndaw mu jàpp ne aw ma doole. te man damaa jàng karaté. mais gars yaa ngi suivre en plus ñi ngi partagé. léegi tey. joxeel numéro 7 bi. ah da nga leen di seetal gratuit. waaw ci gratuit la duñ fay dara. Mara loolu dafa yomb de. non moom bàyyi li ngay def man noonu laay seetee. non sëñ Mara. voilà. sëñ Mara nag loolu dafa yomb moom. non mais c'est gratuit pourquoi pas. déggal kii kan la am na ku jël ci commentaire yi. waaw merci sama technicien moom bu ñëwee nag day yombal liggéey bi ñu ngi 300 nangam partagé leen mu yéeg chiffre 3 kii nu mu tudd liiral ma tur bi ñu génneel ko seetam balaa technicien bee dugal numéro bi. Ndongo Ndiaye. Ndongo Ndiaye chiffre 3 baax na lool ci wàllu léegi ma wuti lay jox chiffre mais bu fekkente ne yàkkamtiwoo sa mbir. chiffre 3 bi ndongo. keef gi lay doon 20. sab sarax warul di tool. waaw warul di tool del saraxe 4 wala nga saraxe 6 sab sarax daal warul di tool ba noppi del sarax ay xale. waaw ndongo keef gi laa fa jël ak chiffre bi nga jël 20. ak 3 boo ko boolee ñaata la. mais 23 sëñ Mara. mais 23. waaw nga. 20 ak 3 sëñ Mara nag. jërëjëf gars yi partagé leen 3 mën nga ko wax si tubaab. ñu ngi lan actuellement man li may gis yéen a ngi ci 400 nangam. wàcca partagé leen mu yegg 500 yéeg. léegi sëñ Mara ma laaj benn affaire. laaj ma. 9 ak 3 nu ñu koy waxee si français. 9 ak 3. waaw. bu 83. man xaw ma français. acca gars yi partagé leen mu yéeg. maa ngi tuub di jéggalu nag 83 de laa ko jàpp. mu yéeg ñu indi seet gu leer gi nag. gars yi maa ngi ñaan amiin yaa rabbal aalamiin maa ngi ñaan képp ku bëgg. ko gana waa ji la de. waa ji de balaa ma gëm. man de sama kër gi nag dafa am ku fi ñëw. xaaral ma woo sécurité bi. ne day dajji dangay wax lu neex rek. nee na da daam nee na day dugg force te damay gis. xaw ma ba xam paaka la yor. xaw ma jaas yi. waaw commentaire yi dugal leen fi tur bi ak numéro yi rek commentaire yi mais ci waaw dugal leen ko fa man nag. forcé wu ma kenn dañ may gis far force mais kii nii mu doxalee nii est-ce que wóor na xaw ma paaka la yor xaw ma jaasi seetuma ci dara gisuma ci dara mais tamit est-ce que wóor na 300 nangam acca gars yi partagé leen maa ngi ñaan sëñ bi dëgg la bëgg nga ko waaye kii bi leen ba dugal ko sa kii bi ñëpp xam nañu ngi kii de ko yow it del partagé waa ji moo ma jaxase waa ji del partagé yow it non maa ngi kii sax waaye xam léegi waa ji ma jaxase daal waa ji ruube na ma de sama photo bee nit ñi dañ ko doon laaj léegi teg ko ne tamit après su sëñ Saliou bii si ginnaaw def ko tamit sëñ Saliou da am waaw man sëñ Saliou bi laa am alpha yow it dama waneel sëñ Saliou waaw mi ngi ne ci ginnaaw borom jàmm ak jamono ay ca leen ñu dem léegi gars yi ñëw nañ gars yi di leen bàyyi xel nag bu baax seet gi ñaare bu fekkee nit day seetlu waaw sore woo leen ay at mu jël chiffre am man ngeen a dëppoog seet mais ci kaw sa mbir nekk turaab yu bàyyi leen xel bu baax a baax ci li may wax léegi man bëggoon naa la laaj benn affaire dugalal njëriñal seet maanaam seet damay taxaw sax waaw njëriñal seet ci doomu aadama moom laa bëgg nga wax ko ba pare ñu soog dugg ci seet njëriñal seet gis nga nit kiy seetlu waaw nga xam ne nit ki seetal na la ba wax la sa sarax waaw jërul ngay dem naan sangat ma wala ngay dem naan këyit bii laay lijjanti mënta sotti ah bon waaw sarax est-ce que xam nga ne day fànq de moom sarax te sarax pour nga xam pour nit ki mën a génne sarax kon faaw nga seetal ko ba faaw nga seetlu ba xam yaay kan nit ñaa ngi dépassé seen yaram yi ay millions te jaru ko ndeysaan defal nangam rayal nag bu ñuul rayal nag bu weex non mais lii ngay def gratuit nii di ko jox nit ñi est-ce que arrangé na sëriñ si waaw puisque seet gratuit boo ko déggee waaw lillahi wa rasuli sarax yi ma leen di wax sarax yi ma leen di wax ci seet lillahi wa rasuli dee leen ko def te yàlla rek tax dee leen def sarax si te yàlla rek tax
puisque seet bi dafa metti te seetu rawxaan la moo tax ma leen di ñaan di leen ñaan ngeen di def sarax si di ko defal seen bopp bu fekkente ne nit ki seetlu na ba xam saraxam ba xam fi mu bokk gars yi dee leen bës zem bi zem bi dee leen laayike dee leen zem maa ngi leen koy ñaan bés dimbale ma rek bësal zem bi waaw dimbale ma rek bësal zem bi waaw laal ko merci yow sama xarit nga yow zem bi Gambia waaw bësal zem bi zem ne ko taj rek bu defee bu zemee rek baax na waaye dimbale ma semal ma waay nga naan bul sem dimbale ma zemal lépp ci jàmm ak kafre dafa am ko ma woon na ma sëñ Mara nit ñi bëgg nañ la de ma ne ko nit ñi waruñu laa ragal dañ laa war a ñeme ba noppi ñëw ci yow nga faj aajo yi léegi ñu seetluwaat ci commentaire am ñun ci jëlaat kii kan la Pape Ousmane Ndiaye Pape Ousmane chiffre 1 bi nag nga baal ma gënul gars yi bës leen sem yi gars yi ngi sem de ñi ngi sem gënul waaye wutal ginaar gu weex ak ginaar gu xonq nga saraxe ko puisque sa mbir dafa bëri ay lëj-lëj trop booy xool waaw avenir bi booy xool sa mbir day bëri ay lëj-lëj boo ko déggee mooy saa su ne sa mbir mun na amul tàmbali mais pour mu yeggali day jafe léegi ñi ngi 500 bu àggee 600 ci la ñu doog a jëlee nag ñi nga ubbi ligne bi complètement ñu ubbi ligne bi léegi ñu jëlaale kon ñi ci commentaire ay ci leen ñu dem surtout mën naa la jox ay tur waaw acca jox ma tur Awa Mbaye moom mi ngi jël chiffre 7 Awa Mbaye chiffre 7 bi baax na ci jigéen joo xam ne dugal leen chiffre yi dinaa joxe ñëpp baax na ci jigéen joo xam ne waaw dafay naal ay projet waaye nag bu ma ci dugaloon atam yi ci laay gën a doxal kon gars yi da ngeen di dugal nga baal ma na dugal at yi soo ko dugal chiffre ak tur wi bu ko defee dina baax waaw partagé leen ñu ngi 500 partagé leen man dinaa la jox tur yëpp partagé leen di zem dee leen zem waaye dimbale leen ma ci zem yi waay wax leen ko ci français il faut appuyer les mais en tout cas naa wax benn affaire mais Macron day ñëw ci dëkk bi de bàyyi wàññi làkk kañ Macron fan yi de fan yi la de buñ ma yóbbu diñ ma dimbali rek il faut appuyer la zem avec Mara oui zem Omar Kanté dugal Omar lum xoolal léegi nañ dugal at yi waaw dee leen dugal at yi ak chiffre bi at yi ak chiffre bi nga jël man dinaa joxe lépp balaa maa tëji ligne bi ñu jël ci ñii ba noppi ndax it ci ñoom laay tàmbale bu ma demee bay tëjit ci ñoom laay tëjaate nan leen jël bariwul acca kon ñu dem jeex na ci kan la ñu tàmbalee acca Alpha Diallo moom yow xanaa li muy sa mbokk a tax sa turandoo Alpha Diallo Alpha rek nga waaye non du ma ko seetal de Alpha dañ la ségareel quoi du ma la seetal ségrégation la du ma ko def Ndey Mbuub moom mi ngi judd 1987 waaw jël chiffre 3 mais 500 partagé leen mu àgg 600 gars yi mu yéeg ngeen di like nga ne nu mu tudd mu ngi tudd Ndey Mbuub ñaata at la am moom nag dugalul at yi dafa dugal 1900 nangam day dugal bu dee 2300 nga am dugal ko na dugal at yi waa kay ayca jox ma keneen gars yi comprendre li ñu leen wax de waaw jox ma keneen ayca ñu dem Ndey Mbuub moom it chiffre 3 la jël ñaata at la am dugalul atam jox ma keneen ayca leen partagé rek da ngeen di dugal at yi soo ko jël chiffre waaw kii dugal na de Talla 23 ans chiffre 3 da nga am catal jigéen moom Talla waaw catal jigéen daf lay topp di nga amit wërsëgu jënd ak jaay waaye sa mbir dafa am tuuti nga baal ma yàqu-yàqu làmmiñ ak bët te chiffre 3 bi day dox ci wàllum wéradiwu yaram ndaw nga waaye jógal saw yaram génneel ñetti kilo yàpp nga ñaan ci Sadio nga saraxe ko jox ma keneen surtout mais gars ñi insistel ci jox ma keneen 600 nañ partagé kii ñi ngi 600 fee may xool waaye ci yéen a ngi am 600 540 580 la ñu am ñun li 80 la wala 44 léegi ñu ngi 600 suñu maaraam damaa jàngul français yow kay français bi moom bu ma sañoon nga yem ci 600 partagé leen mu àgg 700 gars yi di leen bës laayike bi waaye avec sëñ Mara laayike taj rek taj laayike mooy nga bës baaraam bi def nii Cheikh Moustapha nee na tey jàmm lañ woote Cheikh Moustapha Al Karim waaw tey moom jàmm laa woote waaw jàmm ak ambiance jàmm laa woote ak ambiance ak ambiance laal son bi ak son ba jàmm ak ambiance ku way loolu sax man sama baat bi neexul de est-ce que du yow kay sëñ Mara boo bëggee dégg ngi ngaa ko belende wayul loolu ñaan ak seet rek ngaa ko belende wayu loolu jàmm laa woote ak ambiance
yaa ko beleen du muy waaye loolu. moo ko waay de. nga xam lu mbay. waaw. doole ju bëri day wàññi xel. al mënoo dara. xel bu bëri day tax a dof. léegi ayca Alpha. waaw dugalal ñi ci ligne bi ñag ñi ci kii nag. commencé ñu ngi 600. léegi. waaw. numéro bi. joxeel numéro bi. 77 la. waaw. 202. 63. 63 08. ayca leen ñu dem. 77. 202. 202. 63. 63. 08. 08 numéro boobu mooy numéro bi nga xam ni. 77. 77 la. 202. 202. mooy numéro 7 bi pour ñëpp woote ñu seetal leen. 63. 08. 08. acca leen numéro boobu boo ci wootee incha allahu rabbi. dinañ la seetal ndéem soob na yàlla. acca yéen ñi ci commentaire yi tamit dañuy cuqati fee. am na ku dugg jël ko. acca salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. maaleykum salaam. waaw soxna si baal ma yokkal sa baat. ah sëñ bi noo def. maa ngi sant yàlla dañ laa war a seetal ci direct bi. waa. 1 ba 7 jëlal benn chiffre. 6 laay jël. 6 dama lay suivre chaque jour waaw. ndeysaan jërëjëf jërëjëf. 600. waa. ñaatan nga am. 49 ans. 49 ans. mais ana àlluwa ji. baal ma de tey maa ngi ci chiffre bi ak fii dégg nga. waa. 49. ñeent 49 gars yi partagé leen gars yi mu yéeg ah. ñeent 49 juróom-ñaar soxna si. oui. baal ma nitu wërsëg nga waaye da ngaa bëri yàqu-yàqu. nit nga koo xam ne. bërëb boo nekk dañ lay bàyyi xel mais da ngaa bëri xeex ci suuf. xam naa loolu am na. wallaahi da nga bëri ab xeex ci suuf. loolu am na. waaye nag bu fekkente ne bëgg nga génn ci ay xeeti xeex ak nga baal ma ak ay yàqalaate. waa. na nga génn sarax bu weex. lu mel ni ceeb bu ñorul. nakka ceeb xam nga ko. waa. waa da nga ciy génne say limu at. nga sarax ko. nitu wërsëg nga waaye wërsëg bi dafa mel ni lu bloqué. bu fekkente ne bëgg nga muy dox. waa. del bégal ay gone maanaam ay xale. waa. ay xale xam nga xale. waa. waa dee leen bégal lu mel ni ay xeeti tàngal maanaam yi ñuy bëgg rek dee leen ko jox dégg nga. waa. suñ borom dina la defal sutura tey dina gën a ubbi say buntu. ay waay amiin. ndax nga baal ma xel ñaar yi dafa bari ci yow trop. bu baax. waaw yow xanaa xamoo am nga wërsëgu nit ku weex sax waaye dañ cee teg tànk. ndeysaan foofu waaye gëm naa ka. waaw mais dañ cee teg tànk puisque da nga bëri ab xeex. te li ma jaaxal ci yow da ngaa dalum xel trop. ni ma def sama bopp rek laa def nit ñi. ah waaw ni ngay duggee ci nit baaxul ne génnee baaxul mais il faut doucement. d'accord. waaw il faut arrêter ok. ok. mais it génneel sa benn yére puisque saw yaram. mama yi day diis lool. jóg di la jafe nga mel ni ku ñu téye. te bëgguma nag mu wàcc ci tànk yi ba indi la handicapé dara. da siy jàpp sax. ah wallahi yaram bi dafa diis. da ngay jóg nag. nga génne yàpp bu ñorul ñetti kilo. nga jox ko ay xale. baax na ci yow biir ak biti. beneen bi ci topp mooy. wutal ay doomi guro ñett wala ñeent amut lim. nga def ko ci ndox xooj ko ci néeg bi. ndox bu la mën a sang boo xëyee nga sangoo ndox bi saraxe guro gi. yu weex wala yu xonq. amut couleur. amul tamit àpp. d'accord. da ngay xool guro bi rek lu mu toll nga génne ko nga xooj ko ci ndox mi sangoo ndox mi saraxe guro gi. d'accord. ndax est-ce que xam nga ne yow boroomi àndandoo ko boroomi rab nga xam nga loolu. bu baax. waaw da ngay tëdd gis lu bari. bu baax. wallaay mais doo xam luy solution bi puisque say sarax réglé wul. waaw say sarax réglé wul da nga am nag catu góor. saa su ne ah. joxo nga affaire bi xam nga lu tax ma ne la catu góor. say relation saa su ne day amub tàmbali mais pour nga yeggali day jafe. te noonu lay demee. wallahi day naaw rek comme ngelaw. te noonu lay demee. dëjël sa yëf nga toog puisque nitu wërsëg nga mais bul nga baal ma bul di gaaw a dugg ci nit. puisque tàmbali bi day neex nga ne waaw waaye bu dee ba ci kanam rek ay tànk bukki da ci am. dañ lay wor ci côté boobu xaaral ma xeli café
gars yi waxal gars yi ñu partagé. ay waay partagé leen waaye. baal ma de baal ma de. dama laa yàgg bëgg dugg nag waaye saa bu ma wootee muy bloqué damay naan ñii xam naa ne dañ ñuy nax sax. ndeysaan. bilaay xëy na yàlla tey la ko dogal. ay waay. yàlla tey la ko dogal. ndeysaan yàlla dogal na ko li ma la mën a wax daal mooy. ñooy baax ñooy baax. danaa la jàppale ci ay sarax. aha boo ko defee suñu borom na lay yëkkati na la defal tawfiix. ay waay. mais it say mbir gën koo nëbbu te nga gën a làq say mbir dégg nga. d'accord ok. boo defee sarax yi ma la wax rek boo ko defee suñu borom na la defal jàmm dégg nga. mayal keneen mu dugg kontaan naa. ay ca jox ma keneen technicien bi da ngeen di boo wootee ci numéro bi rek. dañ lay daal di jël 77 la. 202 63 08 numéro boobu boo ci wootee incha allah. jox ma keneen. dina seetal. jox ma keneen léegi. technicien bi nag. kii tamit boo laalee day ségrégation. fi mu ne boo laalee. yaa ngi woote rek. indi 024 bi la xaaral ma xool kii sa waay kii est-ce que yónneewul xaalis moom it. salaamaaleykum. allo. salaamaaleykum. aleykum salaam kooku. man la Moussa. Moussa. waaw. lu waraloon woote bi. dama bëggoon seet ci samay mbir rek. sama yaram ak. da ngaa yónnee xaalis bi. yónnee naa ko sànq daf ma ne woon naa wootee dans 30 minutes. ah kon yow privé lañ lay seetal. comme da ngaa fay. comme que da ngaa fay bàyyil ñu seetal la privé. ah bon. ci suuf. d'accord bii ci kaw bi gratuit la jox ma keneen. jërëjëf kon ayca laaj bi jeex jox ma nañu woote keneen. comme da ngaa fay. waaw jël xaaral ma décroché kii. jëlal kii. salaamaaleykum. waaleykum salaam ku baax. waaw. dama ba set jëlal benn siifur. 7 waay. 7 ah ayca ñu dem ñaataan nga am. ah. ñaar fukk ak juróom-ñett. ñeent juróom-ñaar wërsëg yàqu yaram ci yow. ma ne. am nga wërsëg mais da nga bëri yàqu-yàqu. nitu nga baal ma nitu mbooloo nga da nga yëngu ci wàllum mbooloo de ah. da nga yëngu wàllum mbooloo. fen loo ma la nar da ngay yëngu ci wàllum mbooloo. waaw incha allah dëgg yàlla ci loolu laa yëngu. waaw baax na waaw da nga cee nekk te dama cee gis nga baal ma ay gàllankoor yi yaram. cheikh bi da ngaa nekk nit koo xam ne. foo nekk dañ lay bàyyi xel mais da nga bëri ay cat. te sa wërsëg nekk na wërsëg boo xam ne. attanoo ko mais da nga bëri xel ñaar ci yow. man tiituma la ci wàllu am-am mais sa am-am dafa retard tey dafa tagga témbe. nit nga koo xam ne nag da nga am xeexu famille goo xam ne dañuy gor say tànk te sa mbir saa su ne day nga baal ma day am ay jeexital yoo xam ne nit ñi sa jëflanteeg ñoom ay wor la ëpp fuuf lu muy ëpp ay xeeti nga baal ma ay yëkkatiku maanaam liñ lay wor moo ëpp fukki junni yoon. war bi lañu war a ba nag. tiituma la de. mais boo jógul defaru sa mbir mën naa yàqu. waaw sa mbir mën naa yàqu boo jógul defaru ndax nga baal ma da ngay saxaar rek mais pour nga tàkk dafa jafe. waaw loolu la moom am na moom. waaw pour nga tàkk dafa jafe man sa seet xaw na maa yéem ndax nga baal ma fiir nañ la ay yoon da ngay rëcc da ngaa amee biir buy metti tawati biir daf lay faral di daaneel am na wala amul de. loolu la moom lu wér la. waaw biir da lay daaneel. bu baax sax bu métti bu bon sax. ah biir bu bon sax. waaw loolu moom lu wér la moom. waaw dëgg la dafa taxaw ci yow teyit li ma gënal bu fekkente ne man nga ko say mbir nga génn ci nga baal ma pexem jigéen xam nga luy pexem jigéen. waaw yow ay jigéen nga baal ma da nga bëri côté déception ci wàllum jigéen da nga ko bëri déception trop. waaw da nga am sëy bu yàqu. waaw bu yàqu dara rek. du baal ma du baaxaat de. waaw sëy bi du baaxaat nga baal ma ay wor da cee nekk ba noppi dafa bëri ay yàqu-yàqu famille. waaw cheikh bi baal ma génneel boo ko manee da ngay génne ñetti juróom-ñaar 21 ci dugub benn kilo dugub da nga ciy génne 21 ak kiloy gerte ak mboq bu ci nekk 21 nga génne ko nga ñaan ci sa aajo dégg nga. waaw li ma doon dégg
léegi de moom gis naa ko fi mu toll nii. waaw loolu daal boo ko defee. dama daan gis ngeen di def ay live. daanu ma woon faral sax di seetloo ak yooyu mais damay gis heure booy seet ñi ngay seetal dañ leen di gis carrément. moo tax ma ne daa xaru pour dugg ci live bi. ndeysaan bi ma duggee nag. li ma foogoon sax gis naa lu kawe loolu sama njoot ndax li nga wax ne lu wér la looloo ci loolu moo fi am. waaw ndax yow fi mu ne nii da ngaa mel ni ku ma xam ku bokk ak man. ndeysaan. parce que li nga wax lépp dëgg la mais nag bëggoon naa am ay saafara yoo xamante ni suñu borom dina ma dimbali ba mucc ci loolu. waaw xam naa ne bu soobee yàlla dinaa fa ñëw incha allah. jërëjëfati ay waay ndeysaan. incha allah dinaa fa ñëw. jox ma keneen jëlal keneen kooku di woote suuf. ayca leen léegi comme dugg nañ ci. bu fekkente ne seet gi da ngaa bëgg. mu njàppande ci yow wooteel ci 77. 202 63 08. 08 waaw. jox ma keneen sama yaram dafa tàng wala 77. waaw ana 024 bi. 024 ma nga nële 024 58 09 dañu dugal ci ñaari numéro yëpp. dañu dugal ci 024 bi dugal ci 202 bi. waaw ñu ngi ci 700 ci les may seen yéen a ngi ci 600. gars yi partagé leen di liker maa ngi ñaan partagé leen di liker partagé ak liker jàpp leen ci rek. di leen partagé di liker am na ku woote nii salaamaaleykum allo. waa Cheikh bi naka mu. alhamdulilah. yow da ngaa yónnee sa xaalis pour seetlu wala da ngay seetlu comme nan. damay seetlu gratuit. fooy wootee. maa ngi lay wootee fii Dakar. 1 ba 7 jëlal benn chiffre. jël naa 7. jël nga 7 ans ñaata nga am. ma am naa 27 ans. 27 ans. wërsëg chiffre 7 nga jël daa. chiffre 7 waaw. baal ma gudd fan taxaw na ci yow mais da nga bëri xel ñaar. dëgg la. dina baaxam du baax surtout sa côté avenir bi. dëgg la. wallahi day tëj sa bopp bi lu bari mais yow nga baal ma. moytul catal coow yow dañ lay rëbbu saa su ne ci lu mel ne ay coow moytul waay. incha allah. dañ nga baal ma même wërsëgu jënd ak jaay am nga ko mais dañ cee teg tànk. wallahi sëñ bi dëgg la. wallahi am na lu ma yàqaloon ci Touba de am naa biti Touba de am na mu ko yàqaloon. barke Cheikhul Khadim. waaw yàlla mi dara digul de instant maa ngi nii Dakar fii damaa ñëw fii di daan doole. wallahi mais dañ cee teg tànk xam nga baal ma da nga am baal ma da nga am catu famille sa bëreet dafa baax lool mais da nga dem ba ci biir ñuy gor say tànk ci suuf. allahu akbar. te pour nga duut nit baaraamu tuuma na ko yow la lu lay jafe lay doon. allahu akbar. te pourtant nga baal ma dañ lay yàqal de ku dee ak sa bàmmeel. lay dëgg. wallahi asim dañu waaw sa mbir nga baal ma dañ laa def xawdu fi mu ne. àggoon nga ci sa bërëb pour nga toog fa sax nga baal ma lu la jafe lay doon day mel dañ naan la demal. waaw wallahi dëgg la. wallahi asim wallahi da nga bëri yàlla rek ma tiim de. dëgg la. barke alxuraan. ñeent juróom-ñaar yëkkati ko ci yow waaye. lii ma lay wax na nga ko def. mooy sarax bii ma lay wax na nga ko def boo ko mënee. na nga génne xam nga liñ naan xuqudu da ngay génne sarax boo xam ne saraxu jàllawle la. jàllawle. waaw moom ngay def yow. waaw da ngay wut mburu. mburu waaw. da nga ciy wut juróom-ñaari kilo. suru lëndi nga génne ko. nga wut ñetti poti soow. nga génne ko mardi. mu génne ko. mardi nga koy def soow mi mardi. mardi mooy soow bi waaw. waaw lëndi da ngay génne lëndi mburu mardi nga def soow mi. doo nit ku ñàkk wërsëg waaye sa wërsëg dañ koo def ngelaw naaw xawaa yu su fi mu ne sa wërsëg. pour nga dajale ko lu la jafe la. day naaw rek day naaw. waaw te fi mu ne. nee naa la wërsëgu jënd ak jaay donte am nga ko mais bëgguma yaaram mu doon lu nit ñi di wax rek dama bëgg koppar yi heure boo làmbee daj ko. yow nitu am nga waaye nga baal ma cat rek moo la téye ak làmmiñ ba heure bi. Cheikh bi jógal tamit nga jóg ci sa bopp jëwriñ jox ma keneen jàpp leen ci yéen jàpp leen ci teg gi rek. salaamaaleykum wa rahmatullah tey nag sama yaram dafa tàng gars yi partagé leen ngeen félicité ma gëj na maa seete nii de. bonsoir. oui ça va. ça va monsieur.
oui ça va ça va. man dama bëggoon damay suivre sa live. waaw. les élèves ne sont pas clairs. oui da nga bëgg a seetlu. waaw. tey nag laay doog am problème nag. xam naa soo xam yow nag dégg nga baal ma 1 ba 7 jëlal benn chiffre. waaye partage leen di like. Je prends 6. 6 hein? Oui. Il y a quel âge? Moi j'ai 32 ans. 32 ans. jàng Écoute-moi, c'est très bien. Il faut écouter. Oui, je comprends Wolof, mais je parle pas bien quoi. Oui, nee na dégg na olof mais mënta ma. yow foo xamee loolu. ah mais Cheikh bi. nitu wërsëg nga da ngaa yor wërsëgu tànk. mais sa wërsëg nga baal ma. day ñëw di dem. Je comprends. waaw maanaam da nga am wërsëg boo xam ne mën nga tollu mama yoo xam ne. wërsëg bi daf lay gane si mais da ngay tollu mama boo xam ne pour nga téye sa wërsëg lu la jafe lay doon. Ça veut dire ma richesse. Oui, l'argent ça vient pas. L'argent. Ça d'accord gars yi ku ma ciy dimbale xaalis maanaam day liggéey waaye du am xaalis. ah waaw mooy xawaa iyu ngelaw man nag ci del wax ci français may wax ci tubaab rek. man moom ku seetal naa tubaab bu xaw kër waxuma la ak yow olof. waaw nga baal ma. di nga ko lijjanti. man tiituma la ci chiffre ak ni nga taxawee. mais da nga bëri yàqu-yàqu yaram puisque da ngaa am wërsëgu nit ku weex te damaa gis yow muy tay muy suba di nga jaxasoog ay nit ñu weex mais da nga ciy def démarche mais pour nga génn réew mi daf laa jafe torop. Voilà, c'est ça. Je comprends bien. C'est temps je suis fatigué. Hein. Mais il faut. Il faut que vous m'aidez. sarax nu ñu koy waxee sarax nu ñu koy waxee. xanaa ma dem boo damaa bëgg Cheikh bi. xanaa ku ma wax suuf ba xam mu wax ñu. sarax waaw nee na xam na sarax de. nga baal ma da ngay génne. Oui. juróom-ñaari booli laax. 7. waaw 7. Oui. laax bi nag matt lañ koy toggee matt kenn du ko toggee gaz kenn du ko toggee këriñ. ñu génneel la ko boole ci maa yu ndox mu sedd. nga saraxe ko. pour affaire papier yi. di nga mën a génn. te di nga dem ci jàmm ñëw ci jàmm. Je comprends. waaye nga baal ma da ngay yëgu ci wàllum football tànk bi. football da ngay football de football bal. Oui. eh. Oui, je joue au foot. ah loolu mooy lan. mooy Je joue au foot. Alpha bul ma jaxasee ak booloo mi wax la ah. Je joue au foot, moi, damay football, damay jouer De- avec football. ah oui Mais wallahi de temps en temps, mais de temps en temps. loolu la si ma. mun nga ci am ay ndam yu kawe yu yaatu mais il faut nga déplacer wu Cheikh bi loo man rayante pour dem na nga ko def puisque yor nga wërsëgu tànk mais sa tànk bi ci boppam na nga jóg ndax nga baal ma boole nañ leen ak mbooloo moo xam ne dañ leen a sànni yëf pour ngeen réussir ci football bi lu jafe lay doon puisque dañ leen koo def. Je comprends, monsieur. je comprends. Oui, je comprends très bien. nee na moo xam na li nga wax. waaw d'accord léegi. moom dégg na olof. na nga génn dàll mais un peu. daa mënta wax bu baax daal olof. mais il faut nga génn ay dàll carax. moi je connais dàll. Dalu Tara. waaw nga génn ci 3 paires nga saraxe ko. Dalu Tara. waaw paire 3 nga saraxe ko. 3 paires. Ouais, 3 paires. 3 paires daa ngi lay 3 rey de. paires, oui. nga saraxe ko. ndax it bu fekkente ne yoon wi da ngaa bëgg mu sotti mu dem. na dàll yi génn suñ borom dina la defal jàmm. waaye nga baal ma. moytul kii wàllum jigéen sa ko ne jigéen femme. Oui, je connais jigéen. ah kii il faut doucement. C'est doucement. Puisque un garçon. maa ngi def doucement. Puisque il y a beaucoup de femmes. Toujours tu es parlé. Mais moi je connais très bien. Je comprends. yaa ngi laaj. Mais nit ki bu yaa ngi laaj. Il parle bien. mais il faut doucement. Sinon c'est puis gosse c'est ëmb nuñ koy waxee. C'est grossesse. Puisque oui. Puisque il y a beaucoup de femmes parlent toujours. Tu as cherché pour toi.
Moi, je fais attention. Ouais, mais il faut doucement ah. waaw seet bi daal baax na waaye daf lay moytuloo catu jigéen nee nañ nga def attention puisque da nga bëri jigéen yu intéressé wu ci yow. il faut nga def ndànk te nga moytu dégg nga. mayal keneen mu mos nag nga baal ma. Cheikh bi jox leen ma keneen. Merci beaucoup. merci monsieur. ok c'est comprendre. waay seetal danaa mas a seetal ab sapone de gars yi. c'est pour remercier. de leen liker. maa ngi góorgóorlu nag sa waay ci français bi. man nag lu may déglu yaa ngi doon làkk de moom. mais baanaam tege na man lijjantiwuma loolu. lenn naka ba ci xaw a jaaxal bi ngay làkk. waaw. ma lan yow doon nit de lan laa yëg loolu lu ma doon def. gars yi partagé leen waay ngeen like. bi ngay làkk. waaw. li tax ma xam ne li ngay làkk moom am na maanaam yaa ngi làkk sax nag. mais dama daa am ñu doon ree de. mais ñii ree mënuñoo ñàkk ree salaamaaleykum. xaaral ma laaj leen lu ñu doon ree rek. allo. waaw. waaye Cheikh bi naka mu. sant yàlla bu baax. sëñ Mara la de mu Serigne Saliou. borom dëkk bi. merci waay sëñ Mara. waaye jërëjëf Cheikh bi loo bëggoon. man de dama bëggoon ko waxee sa sëñ Mara. foo may woowee ana nga ak ñaataan nga am. man de maa ngi am 32 ans. fooy wootee. Medina de daa nekk nii. Medina Gueule Tapée. waaw. 1 ba 7 jëlal benn chiffre. jël naa 7 7. ñaataan nga am. ah. ñaataan nga am. 32 ans. 32 ans da nga am catu jigéen xam nga ko. ah. nga ne ah doo ko woon. xamoo ko woon. déedéet. jigéen ju amul bopp doo ko téye. ah. ah. waaye ndaw Samba kii neex na nee na ma ah. Cheikh bi. sëñ Mara. sët si waaw sëñ Mara kii baat di dëgg la ma ree naan ma sëñ Mara ma ne. waay saay bul ma déconcentré wu. ki fi génnee nag fi ne mi ngi yàq sa communication de léegi yaa ngi wax tubaab. non il faut parler français ma ne. waaw. catu góor baax na ci catu jigéen baax na ci góor. waaw. mais dafay dikkatee nga bokk ci wàllum xawaa yu ngelaw koo xam ne pour mbir toog ci loxoom day jafe. waaw. nga xam ne lu dugg day génnaal wutal jaaro xaalis original nag laa la wax. waaw. toqal ci tuuti or nga koy def ci sab loxo ngeen bañ di tàggoo. waaw. yow wërsëgu jinne di nga ko am xam nga luy loolu. waaw. sa wërsëg pour nga koy xaar séntu ko jot ci dafa jafe mais day ñëw ci lu dul ci mbetteel rek. waaw. moo tax del nëbbu say mbir. te fonk sarax. waaw. puisque da ngay boroomi gaay mën nga tëdd gis lu bari luy daw di ñëw mais doo xam luy solution bi. waaw dëgg la. Cheikh bi nitu wërsëg nga de mais bul xaddi parfois da ngay mel ni ku dekk ku bàyyi daal. waaw waaw dëgg la. mais nag del topp xam nga luy loolu. waaw. da nga am wërsëg boo xam ne day jóge ci loxo yu bokkul. waaw. mais nag sa wërsëg bi fokk nga dëj ko. ma dégg ko waaw. waaw ndax dafa nekk wërsëg boo xam ne bu ganesee tey mën naa xëy génnaat. yan pexe laa mën a def pour dégg ko. pour dëj ko danaa la jox sarax boo xam ne pour xàqdu la ak téewal. waaw. da ngay wut xam nga liñ naan wextan. waxtaan waaw. wextan. waaw. bu tabaski bi nag mag ñëpp maase nañ ne moo gën. ah moom laa doon waaj a wax de sëñ Mara bu tabaski. bu. moom laa doon waaj a wax de dama la bi nga tuddee loolu de bu tabaski laa doon waaj a wax. léegi teg maa seetal. yàlla dara sëñ Mara waxul ma noonu man am dogal laa rek. Ndeysaan kilifa nga de ma ne. waaw. bul ma nëbbatu yow dañ laa wormaal la ba wor ma. waaw. sëy yére ni ngay soloo nga naan ma bul ma nëbbu sa bopp te bul ma wax loo. wallaahi ndeysaan sëñ Mara li nga wax ñëpp. li ma gënal bu fekkente ne waxtaan wi raxasoo nga ko. waaw. suñ borom dana la dëjël sa wàllum am-am. incha allah ba noppi lii ñëw dana toog te dina ñoŋ te dina neex incha allah. incha allah. am naa mbégte jox ma keneen. Alpha. ñëwal. aw ma jot jël teg rek. gars yi partagé leen mu yaatu. am na keneen kuy fëgg numéro 600 allo. salaamaaleykum. soxna si naa def. maa ngi fi rek. foo may wootee. man Mbour. 1 ba 7 jëlal benn chiffre nga jox ma say at. partagé leen di like. 4. soxna si nag tey nee ma jàmbaar nga tey jàmbaar laa de. te yaa ngi koy. waaw macha allah man moom kontaan naa dégg voix bi rek kontaan. oh sama xol sedd na ma nit. 1 ba 7 jëlal benn chiffre nga jox ma say at. jël naa 4 32 ans. jël nga 4 ah. waa. 4 ñeent juróom-ñaar fukk ak ñett juróom-ñeent mais da nga bëri yàqu-yàqu de. ba noppi tawati yaram dafa nekk ci yow saw yaram yaa ngi ciy yëg yaram bu diis.
waa jóg di keroog génn naa ay yére sax si guddi gi laa gis tamit benn vidéo boo doon wax naan boo tawetee da ngay génn ay yére. waaw saw yaram nga baal ma dafay taxaw de wàllum yàqu-yàqu yaram. waaw. ndaw nga mais tamit làmmiñ ak bët daf laa teel a topp. waaw. te foo nekk dañ lay bàyyi xel mais sa wërsëg dafa retard fi mu ne. waaw. moytul nag dañ lay tàppaas ndax sa mbir fokk mu laal kujje. wujje. wujje. ah ka ñoom bañ wujje. yow bàyyil sa ree yi ngay bul may alfalum ree. te ma wax la beneen mbir. waa. dangaa nekk nit koo xam ne moo tax nga baal ma dangaa xaw a dalum xel de trop. waaw man moom dama oyofal lépp rek. dangaa oyofal lépp ba noppi da nga bëri. alfa ñi ngi def maa ngi seet mais mayuma jàmm fu ne mi ngi fay dugg di li biteel ay alpha bi alpha bàyyi di xoolal ñii di ma may ma rek ah nit ñi sa waay baal leen ma de war ma wormaal leen ruube moom sama yëf la xam nga alpha bàyyi ruube soxna si waa. moo tax say mbir waaye waxal gars yi ñu partagé waaye te like lépp sax bëgg naa partagé like leen waay partagé leen na gën a yaatu. na gën a yaatu. waaw. acca kon baña alpha doo ma yeggaleel seet bi nga continuer seetal ma ah déedéet sëñ Ba. ah dé kaama seetal yow Alpha baal ñu rek bàyyi su ma paree rek ma delloowaat la ko. ah bëggoo ma seetal la déedéet bàyyi rek bu sëñ bi paree rek ma delloowaat la ko xam naa ni moom bëggoo ko bokk ak kenn. ci yàlla kii daa dof yàlla baax na yaa ngi may dégg acca ñu continuer baal leen ma gars yi waaw. gis nga ni ngay duggee ci nit baaxul ni ngay génnee baaxul moo tax nga bëri ay déception waaw. mais nag boroom xolu jamaa nga puisque dangaa nekk nit koo xam ne donte sa mbir day faral di yeex di retard mais tamit sa mbir am nag mucc baal ma fan bu gudd taxaw na ci yow amiin. wallahi ba noppi da nga nekk nit koo xam ne dangaa njing jigéen waaw. dégguma ma ni waaw lool sax. wallahi lu la dal mën na laa dalaat te bëgguma ñu lay konteel baal ma ci wax ji nag waaw. ñeent juróom-ñaar na nga génne juróom-ñaari sondeel waaw. ak juróom-ñaari boo ko manee këyit xaaral man la ko gis nga këyit yi kayit yu weex yi. juróom-ñaar nga ciy génne 7 waaw. nga saraxe ko waaw. da nga koy def nag suurul lundi wala jeudi waaw. yàlla dina la defal jàmm puisque xam nga lu tax sa mbir war di dox ci wàllum sarax waaw. da nga bëri cat lool ci wàllum jigéen waaw loolu de am na moom. waaw dañ lay ree rek waaye góor ñee ma gën a may jaamu ki jigéen. wallaay dañuy xëccoog yow te dañuy soxoranteeg yow te ndeysaan lu ma am nag yéene leen ko. waaw ah mais yow noonu nga mën a mel puisque nga baal ma sa mbir dafa xaw a kii de kon baal ma mayal keneen ma jël keneen sama yaram a ngi bëgg a tàng nag baal leen ma jox leen ma keneen ah bon ayca gars yi partagé leen di like partagé like jox ma keneen salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh maaleykum salaam. ku baax ayca ñu dem baal ma 1 ba 7 jëlal benn chiffre 7 ans oui. ñeent juróom-ñaar juróom-ñett ñaatan nga am 26 ans. 26 ans ayca ñu dem ñeent juróom-ñaar fukk ak ñett 26 wére diw yaram xel ñaar da nga yow nga baal ma sëñ bi oui. sa mbir dafa lëndëm de waaw. bu ma nee la mën naa laa gis rek waxuma dëgg damay fen de sa mbir mënu ma cee gis dara dafa lëndëm quoi waaw dafa xaw a lëndëm de coupeel dugaat kii mbiram daa lëndëm de ni mu taxawee baaxut wallahi bëgguma fen mbiram dafa lëndëm ci man lool gars yi ayta leen léegi nag sëñ Ma partage am na keneen ku benn nekk affaire nii tuuti nga doog a continuer seet gi waaw allo mooy lan allo woote naa ba son jotuma la. ah jon nga ma nag tey ñu ngi seet waaye dafa am lu bëgg ñu waxtaanee ko tuuti tuuti. dama bëgg ñu laal ci actualité tuuti waaw wax sànq la envoyé naa wér bi. ah mais duma la seetal direct de parce que yow da ngaa fay waaw man doo ma seetal direct kay da ngay bàyyi rek ba nga xamante. taan naa yow ca si jaadëgg nga jëm yow ci si jaadëgg laa la yóbbu waaw incha allah.
nag yow taalibe Sëriñ Saliou nga dañ laa bëgg. oh waa léegi Zimbar. wallaahi. mu ndeysaan. yow am nga borom kër. amoon naa de waaye damaa divorcé nag. yàgg na lool sax. présent. waaw yow noo mel. waaw ñaar fukki at ak ñeent fu mu. yow noo mel. man nu ma mel. yaa ngi seetaan. man seetaan nu ma de damaa toog fii sama néeg rek. xoola Alpha de mi ngi taxaw di manifesté wu di yabaate. dégg nga Alpha moom cinéma la moom dalay ruube rek. Alpha ruube la man yow noo mel. man damaa gàtt nii rek. daa. xeereer. kay moo nekk TikTok di ma woon say affaire rek man may xool. ku lay wan TikTok bi. sama doom bi. sa doom ji. am na ko wootee Zimbar. kooku damaa wootee. man TikTok moo tax. amoo TikTok sa doom ji daal moo lay wan jëf yi. waaw ma koy kon yow boo xëyee suba tellement woo ma lijjanti say mbir dégg nga. waaw amul benn problème. waaw sa doom ji. Alpha Diallo mi seetal ko. jox ma keneen Alpha Diallo acca gars yi ñu ngi 870 partagé leen liké partagé liké partagé mu àgg 900 partagé liké mu àgg 900 partagé liké maa ngi ñaan ku ko partagé yàlla na nga dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu àgg 900 ñu ngi 800 ku partagé ba mu àgg 900 waaw lépp li ngay bëgg ñaan gi may ñaan moom sama xol laa koy tibbee ñiy partagé laa koy ñaanal nag te Serigne Saliou moo nañu woon yaa ngi gis bu leen di waxantu ndax lu ngeen wax moo am. yaa ngi gis sama partagé. yaa ngi partagé yow. pour nga xam ni. waaw ñaan gi. maa ngi ñaan soxla naa ko ñu ngi 800. ku partagé ba mu àgg 900. ñaan gi soxla naa ko. maa ngi ñaan yàlla na nga dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mu ne la cas. dugal la ci baxurul ma. googu dafay gay gaaj. gaa yi partagé gaa yi partagé de. ko bàyyi li ngay def Alpha. gaa ay ca leen ñu dem. ay ca leen léegi. Alpha nañu leen. tey sama yaram daa tàng. barke Serigne Touba Mbacké tey sama yaram dafa tàng. partagé leen gaa yi mu yéeg. connexion bi nag day daw de. mais dara partagé leen rek. partagé leen dara partagé leen mu yéeg. suñu waa kër jotuma leen de mbaa suñu kër yi de ma la waxee. léegi benn affaire bëgg naa ko suñu maanaam. loo bëgg. tabaski gi ku ne xam ne ni ñëw na. waaw. bii nag dama bëgg nga may ma ko ma bàyyi ñaan moom définitivement. léegi tey moom ñaan gi da nga koy. ñaan gii may ñaan en direct. live. waaw soo ma ko mayee. live wala ñu doo bàyyi ñu enregistré rek vidéo bala live nga koy ñaan. tout live laay bàyyi maanaam tout lay ñaan. dama koy baax bu ma leen waxoon li may daj ci kër gi man ak kii. ñaan bii. sama kër a dàq ci Sénégal. sama kër gii moo dàq ci Sénégal waaw. du ma war a ñaan sax. looy ñaan. dama ñaan daa bëri fi mu ne. tabaski bi dama yërëm gars yi dañoo am xaalis. waaw d'accord léegi. waaw. te ngaa ñaan. dee gi gën a. non suñu ma la léegi bi may ñaan sax. waaw. damay ñaan. waaw nga ñaan maanaam mars bii du am. mars bii di ñëw. yàlla na am. ah man yàlla na am. wala yàlla bu mu am. bëggoon nga ñaan rek maanaam. même buy am tamit maanaam la ma na dama ko ragal. ko dóor ak yooyu. mas nañ ma cee dóor benn. o demoon bañ dóor la ko yooyu. damaa demoon ci manifestation bi sol blouson sol masque wu kaalaw kenn xàmmewu ma. ma dem jaxasoog booy yi. waa ji daal damaa jékki-jékki rek am na lu ne tëf. ma tiit ba nga xam ne. maa ngi naan man lii fu mu dugg ci man. gars yi yow manifestation bi ñëw da ngay dem. damay dem gars yi kontaan naa. dana ko jar bég naa. am naa mbégte sant naa ñëpp. gërëm naa ñëpp. di leen wax ne. beneen yoon ci beneen live. tey damaa ñëwoon rek pour def jàmm. def tawféex def sutura. sëñ Alpha dina leen jox numéro bi. maa ngi jëm ci sijaada gi toog. ku woote ñu seetal la. mais nga dugal xaalis lu tax gars yi ngay seetal si en direct. waaw doo toog si jaada gi. te booy seetal gars yi si suuf di dem lan. mais fee mooy affaire bi nag. jublu penku jàkkaarloog ñoom ku ma woo ma wax la sa aajo nga def ko. nekk ci jàmm. waaw booy def maa ngay dem maa nga ca sijaada gi heure bi jot na. jaa ngeen jëf bisou. jërëjëf sëñ Mara nee na bisou. waaw jox leen numéro bi nag man maa nga ci sijaada ga. léegi kon numéro bi mu ngi noonu sëñ baa nga jëm ci sijaada ga. sëñ baa nga jëm ci sijaada ga numéro téléphone bi 77 la 202 63 08 live bi nag fi mu ne jeex na
bu fekkee da ngay seetlu bëgg ñu seetal ci suuf seet gi da ngay fay boo nekkee Sénégal boo wootee ki ngay jot dina la wax ñaata la boo nekkee Europe ki ngay jot dina la wax ñaata la bu la seetalee ba génn la say sarax moom moom jarul ngay ñaanlu waaw la mu saf nag ña ko màcc ko xam ñoo ngi koy jaajëfal bu baax ñaanal ko tawfiix di leen wax ngeen continuer di abonné ci page bi fas nañu yéene chaque dimanche ñu ñëw incha allahu rabbi ànd ko ak yéen di leen wax ngeen continuer di partager di abonné ci page bi ndax nee naa leen ndeysaan nii rek la koy defee saa su ne dina ñëw waxtaan ak yéen foog leen reetaan ak yéen ba pare jël njëriñ jox leen ko wallahi lazim lim ñuy jox nim ñu koy joxee dafa neex parce que li ko yàlla def nee naa la yëgu ko ndax fan yee dama gis ndeysaan mu woyofal boppam te koo xam ne yow boo génnee foo taxaw circulation am fa foo taxaw circulation am fa nga génn taxaw di war moto maanaam bu nit di jënd jaay café nga génn jënd café maanaam woyofal sa bopp di dugg ci mayga suñ maaraam mu dem ba ci biir mayga bi di jënd mayga pour di lekk ak fi ko doomu aadama yi teg ñu bari dañoo rëy loolu moo tax yooyu bu koy def dama koy filmer di ko dugal ngir lan di wan nit ñi ne woyof rek moo am solo ndax iblis li mu ñàkk lépp rëy moo ko xañ kon yàlla nu yàlla musal ci loolu diis baaxul nga xam ne diis baaxul rek kër gi lakk gis nga yi woyof yëpp dinañ génn waaye li diis fi la ko taal bi di fekk ñoo ngi jaajëfal ñëpp kon continuer leen di abonné ci page bi saa su nekk incha allah noonu lay demee dañuy ñëw àndandoo ko ak yéen fii ci ëttub Serigne Saliou bi nee naa la njëriñ la lu àndut ak lor moo tax nee naa ko foo dem ñu fekk la fa salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu continuer leen di abonné numéro bi ma jox leen ko ma leen ko joxee du ma leen ko joxaat 77 202 63 08 salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu